daal di dem àjjana nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom bi gàttale ci ñoom leeral la ko ci ñoom noonu ci ñoom nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay bi ñu doon juróom-ñaar fukki junni at wala juróom fukki junni at nu mu yàggee ak la cay xew lépp nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba du ànd ak sago ba dee nit gëm nga xam ne dana yéeme yéemaay boo xam ne da nga tiit dayo tiitaange ni muy mel ci ñoom julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom ak ña nga xam ne suñu borom boole na leen ak ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam ndax nee ñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu mbaam su naaxee mbaam rek koy nuyu xaj su mbabee itam xaj rek a koy tontu naka noonu ku mënul awliya yooyu bi ñëwee ci àdduna itam gaaña seen ruux xeetoo woon ak seen ruux bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu waaye nag ëpp doole gi seen ruux ëpp doole ñooñu le ñooy lafaale ñooñu dañuy seen ruux buñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomu le ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem loolu mooy tax nga dégg mu ne àjjana ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk bu ñu seeyee ci seen ruux bu ñu seeyee ci ak ruuxam fa mu dem fa la ñuy dem ne ko yàlla di xoole leneen yàlla di xoole kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn ci ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam jox na ko mbiram war naa jéem a xam mbiram na mu demee war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere la mu soppoon ak la mu bañ jéem gëm a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa ndax suñu borom boole ko ci ñañam ëllëg ndax suñu borom boole ci seen ñoñ ñoom ñooñu kat ëllëg te xel la goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaat te xel la goo xam ne ba faw te xel la goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy di gën a sax di gën a mat ba ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul ma ne am na yërmande ci jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom moo raw yërmande baay ak doom kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam nag waru leen ndax mënuñu ko waaye li leen war moo di lañu seen këm kattan ñu def ko ba dara du ca des yàlla nee na laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa waaye nag sa wus boobu maanaam loolu nga mën loo ci gogu rek yàlla xam na koo ëllëg te mën na la koo seetee mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin sharia ak xaqiqa nekk mu xaafis nekk mu jaddit sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia ni ñu waxoon ne alkaamil man laa yusfi nuuru maarifatihi noora warihi mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew néew ndax li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du ca yokk du ca wàññi dara du ca yokk dara lépp lu mu ca yokk lu mu ci feeñal baatin la boo xam ne woon na ca biir ci la mu génnee waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg alxuraan nee na suñu borom firi leen na ko alif laam mim alif gi awrastukal kitaaba doonuloo naa la téere bi laam gi laqantukal kitaaba saa naa la téere bi mim gi itam malaktukal kitaaba moom loo naa la téere bi mu ne naajaaniyal munzil bil qur'aani hatta xadawtu mawrida zam'aani suñu borom ci boppam jéey na ma maanaay alxuraan ba ma mujj di naanukaayu yëpp aji mar loolu lépp di lu ko suñu borom xamal ci alquran lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam ulama yi mësuñu koo jëfee awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam suñu borom dikki ko jaare ko ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di alquran nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante kenn ku ci nekk ñii naan benn buux ñii naan ñaari buux ñii naan ba mandi ñii naan duy seeni ndab yépp ñii naan duy seeni ndab duy ndabi ñii àndal ñëpp ba mu fees nga xam ne noonu ñu rawantee noonu ñu ëppalantee noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci alquran noonu la ëppalantee ci diggante yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raj ba muy rañaan ba mu demee ba xasiratul quds ba mu demee ba nga xam ne dafa nekk qaaba qawsayni ni ñu koy misaalee dañu yenn ulama yi daañu firee ne taqlib ak xalbu la xalbu al mahalli maanaam qaaba qawsin la fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yam waaye qaaba qawsin ni ko alquran waxee Muhyiddin Ibn Arabi noonu la ko misaalee bu fekkee ne fam nañu tey cercle ñu takk buum ci diggante bi mooy dagg na ko ñaari qaws maanaam ñaari arc ñu ne Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bi mu duggee xasiratul quds dem na ba gannaaw lépp loo xam ne lu ñu bind la lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon mu des dara des lu dul suñu borom tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam ak kàttanam ak xamam ak léppam kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ki ci aji bind muy li nga xam ne buum googu séddale cercle bi nga xam ne ñaari cercle la moom génn na ci bii
te newul ca bee mu ngi ci diggante bi aw addinaa ñëw di wane ne dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala bi mu seeyee ba jeex nga xam ne mu di ak dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee tama di leen wax ne dee gu ci nekk dañuy judduwaat ñetti dee la tama ne danañ ko waxtaane mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil haqqani geneen dabaatalu suñu borom ci ak ñeewantam ak yërmandeem dellu ko nekkalaat mu dal ne ra'aytu rabbi ala surati shabbin gis naa sama borom tabaraka wa taala mu amee melaw waxambaane ak secret yi nekk ci wax jooju ak lu tax mu melale ko melaw waxambaane nga xam ne bi mu dikkee ba ci diggante boobu te muy ku ñu bind gisatul dara lu ñu bind dendatul ak moom nekkatul ci xelam te mu doon doomu aadama mu yëg ci xolam wéet goo xam ne wéetaay gu metti la ba jaaxal ko suñu borom ngir wétali ko daal di def mu dégg baat boo xam ne dafa mel ne baatu sidina Abubakar Siddiq mi nga xam ne dafa ne bu doon am xarit mooy doon xaritam ne ko xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ba nga suñu borom day julli lii maanaam yaa ngi am sa soppee boo xam ne moom nga gën a sopp ci nit ñi ki nga gën a fonk gën koo teg béréb bi gën a kawe muy ñëw ci yow dikk ba ci sa bunt kër nga war a defaraat sa yépp ba nga xam ne bu dikkee na nga xam ne noonu la gën a gërëmee na ko gën a neex rek lay dajeel muy waaj boobu suñu borom waaj ci xasratul qudsi soog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg sil fekk na weesu na Sidina Jibril ci sidratul muntaha yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fa suñu borom jox ñetti xam-xam yooyu le benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef ndax xaraam na ci mbindeef kenn attanu ko ku dul rasulullah sallallahu alayhi wasallam beneen ñaareelu xam-xam bi daganalal na ko bu gisee ku ko yelloo te mën koo attan te mu neex ko mu xamal ko ca la ko neex beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine ma ne nag ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raj boobu ba jeex awliya kumalul awliya yooyu am nañu ñoom it mi'raj bu ñuy def maanaam daañu gàddaay daañu yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéegoon daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis dana mel ne bépp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cay daaj pusa di samp ko ca di ko daaj nga xam ne dana métti woo xam ne fekk na booba secret yuy dugg ci ñoom ndax fi ñu jóge ak fa ñu jëm buñ ca jógee ba dellu siwaat dañuy amee yeneen melo yoo xam ne mooy seen judduwaatu gu mujj nga xam ne boobu buñ ca jógee nag dañuy àgg ci xaalatu tamkiin am na ci yoo xam ne xëy na sax mënees koo wax da ngeen am idée ci ne ki nga xam ne mooy xutbul xawsu dana àgg foo xam ne jéggi na dayo rawatina nag ku mel ne si Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane alayhi ridwanullahi ñu ne kon ma ne ñi nga xam ne ñooy taalibe yi mënuñu lott nañ ci jox ko xaqam te suñu borom mën na leen koo teg mën na koo sàkku ci ñoom waaye li muy sàkku ci ñoom li mu leen di sant mooy lañu mën nañ ko mën rek ñu def ko kon lañu mën buñ ca boboo dara am nañu laaj ko bu ñu leen ko baalu ëllëg mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir xamle baatin ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia xamle na ko ba mbind moo xam ne mii matale na képp lépp lu bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam ci diineem daan ko waxtaane mu amee melaw jamaal ak jalaal yooyu ñëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo daanu ca dem ci warmaal bu mu warmaal borom waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom feeñ waayam yi tabaraka wa taala ak li mu ko ci jox nga xam ne ci moom ci boppam rus na waxuma baati moom mënees ko xalaat waaye ci zahir lenn lu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara wala dara tàggale ci moom wala lenn loo ci xam ne lu réere ci moom la nga xam ne loolu jomb na ko rus na ko te du am mukk te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee yàlla sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seenu njëbbal nga xam ne ni ma waxoon ci ruux yi xeetoo gi ñuy xeetoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam al-arwaahu junuudun mujannada ak sellalam di dayob sellal xam gi mu xam yàlla àgg ca dayo ba yooyu di nga xam ne moom manqué woon waa réew mi nga xam ne
xamuñu woon ma ne xamuñu woon tasawuf xamuñu woon dëgg sharia lan mooy baatin xamuñu li xaqiqa xamuñu woon lu yoon tërbiya ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràppoon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siyaakal naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlul xaas tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi ñu dégg boo xam ne sax xii la di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu digle ak nañu tere makruhaat yi mubaahaat yi muharramaat yi yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ci ëllëg te keneen mënu ko war a indi lu dul moom nga xam ne nag tawxid jooju mooy tawxidu xawaasil xawaas suñu borom yanoon ko mu waroon ko indi naka noonu njub gi nga xam ne ak njubu biir njubu bitti ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba saa di taxaw te ñu ci jaar ñëpp jaare ci nañ ca war a jaare di ñuy mucc ëllëg mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal alquran fekkoon alquran ni ñu ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi mu fab ko tasaare sën bi gas ko suul fomp ko fóot ko raxas ko lij ko lañ ko cuuraay ko yëkkati ko fa gën a sell fa mu gën a fonk mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran ba suñu borom moom loo ko alquran doon loo ko may ko mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral wattu ak bind xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee mu di nit ku itte woo woon rek rafetal maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xëcc nàmm ko jikkoo leen ko xam ne loolu moo doonoon métier ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu ma yudau fi l misani al xuluqul xasan jikko ju rafet bi yawmal xiyaama moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waaji kon jikko lu ñu fonk la jikko lu am solo la jikko nag di ci gën a mat tarbiya rek a koy jox nit tarbiya dafa am tarbiya am tarqiya am tasfiya waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu ñetti sëriñ ñi ni ki cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya wax naa ko ba tey xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam ba mu koy taggewu ko xam-xam taggewu ko mën a jaamu yàlla taggewu ko kattan taggewu ko sawar taggewu ko lu dul jikko naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alquran jikko la leen tagge wa innaka la ala xuluqin azimin ndax équilibre bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite bindeef yëpp nga xam ne nit ak malaayika ak jinne mu gën cee mat mën a doon njiital ñëpp ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu dong lay am ndax moom aajowul yar aajowul tàggat suñu borom daf ko bind ci leeram nga xam ne xamul lu dul yàlla nga xam ne ni nit ñi li seen tabi alaaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw noonu jaamu yàlla noonu la ko seen tabi alaaje waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu kii rukkoo jàpp ci wóom day jàpp ci wóom rek ba saa di taxaw kii këpp jëm day këpp jëm rek ba saa di taxaw kii sabba day sabba rek ba saa di taxaw waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu jëf ja ngay jëf muy di rukkoo mu di sujjóot mu di sabba gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba saa di taxaw du ca àgg waaye ñoom ñun ñëpp kenn ku ci nekk jagle da nga am ci xeetu jaamu woowu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale ca tuyaaba dàqale ko te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faaw te du dox digganteem ak boroomam mukk te nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi lu mu metti dana tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom waaye ci kanam rek lay nekk mu di nit ki nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faaw te du manqué mukk di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxle ñëw ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal moo lay ubbi di itam nit nga xam ne mooy xaadi ji atte bépp boo xamee ne ñaar xulóotu nañu wala ñaar werante nañu moom moo koy def di itam nit nga xam ne këram ni góor ñëpp di defee nizaam seen kër lu ca war ñu def ko noonu la ba noppi relation yi dox diggante ak mbokkam yëpp noonu la ko defee waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom dafa mel ne doomu aadama yi loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon la maanaam ku neex deret la ku laabirlee wala waaye xattal maay reykat bi ndax lu tax dafa amul benn faiblesse ndax doomu aadama dana laabiir baax ba nga xam ne du néega rendi loolu faiblesse la yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse néewul ci moom noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la noonu la amee xolub rey la waaye te yow mi nga xam ne dangaa laabiir ba néeguloo rey sax picc moo la ëpp la yërmande waaye nag mat gi mu mat te nga xam ne
lépp loo xam ne lii am na ci adduna moo ko war a lijjanti fa bépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa boole mel ne nit ñi nga xam ne du wuuteeg nit ñi dara day nelaw di yeewu di lekk loolu moo di matam ba suñu borom ci boppam yi xoolaat ko ba yéem ko bay na ko way na ko laalaa xulqin azimin di ko jooju mu ko tagge noonu doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabia ci ñoom dañ ko war a sàkku loolu mooy tërbiye gi nga xam ne nag moom la ñuy def bu ñu ko defee seen tërbiye ba matal ko dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xam ne bii ma ko doon waxtaane bii seen roo mu ngi génn adduna asamaan yi daf leen di jooy suuf si daf leen di jooy béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqali ko ruuxam googu loolu dana tax koo xam ne kii waaye yàlla la dëgg-dëgg koo xam ne nit ñu bari aji na ci ñoom mu di leen jéem a gindi di leen yërëm di leen xetli wala mu di leen xamal di leen yar ak deem day metti te day yàgg lu tax li koy waral mooy ruu gi day siisu ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal ndax am na ñeneen ñuy ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee duñ xam la mu daan wax wala duñ gis ku leen gindi ne moom bu ko defee day siisu ruuxam googu du néeg a dem loolu dana metti ak deem naka noonu yërmande ji nga xam ne moom la yërëm itam gaañu toppoon ci moom te di leen daan leen nemmi ko waxtu wu nekk sama ngay dem barsàq loolu dana tax itam ak ruuxam day siisu du nangoo dem béréb yi mu daan jaamoo yàlla yépp itam nga xam ne ñoom itam buy waxtu boo xam ne génn àdduna béréb yooyu dootuñu am cër ci jaamu yàlla yi mu fa daan jaamu yàlla keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw wala daañu fi moy wala yeneen dana fi wuutu ba nga xam ne dootuñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu yàlla ak ci yërmande yàlla ñoom itam dañuy taalal seeni loxo wékk ko seeni bët di jooy di yërëmtalu du néega dem wacc leen loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg daal di niru lu metti ci saahiru nit ñi waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir ci gisub nit ñi bokkul ak la am ca biir ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan te fekk mu ngi yàgg ci borom mu ngi gaawee ci borom mel ne xefiinu bët ndax suñu borom ci boppam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne lii ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax waaye ci suñu borom amul ndax wala yi seen bopp daañu tawi jamono ji gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne gendiku bët Cheikh Ibrahima Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu Cheikh Ali Xawaas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam mas na koo fekk muy julli timis di nekk ci ñaareelu rakka bi tari Fatiha ba tàmbali li ilaa fi Quraysin Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara di tari ba fekk ko ci li ilaa fi Quraysin di te jeexalul ba wàccee te fekk àggalagul xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee nag fu ñu mën a wàccee alquran waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di Cheikh Ali Xawaas mu ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaa fi Quraysin képp noonu la toll naka noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne giñ naa ne saa ni ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiise ñu di ko misaale juróom fukki junni at yëpp ci aji gëm dëgg-dëgg borom tawhid borom iman dëgg-dëgg ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ni ma ko waxee woon kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax dee am ji nii la gaawee donte oto ko fiir itam diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom téeméeri junni at kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi waxtu boo xam ne roogi commencé naa génn adduna ba nga xam ne ameetul atteb adduna mu ngi bët yaa ngi bokki ko xool jëm asamaan nga xam ne malaayika yi lay gis mu ngi jàlloog jëfam yi mu jëfoon yëpp loolu lay njëkk a gis jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom dana rafet dana taaru dana amee xet bu neex dana melo woo xam ne day mel ne àjjana jëf yoo xam ne yi jëfoon na ko ci lu ñaaw itam image bi bu ñëwee maanaam melo bi suura bi bu ñëwee day ñaawaay boo xam ne raglu boo xam ne xasawaay boo xam ne tiitle boo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jëste koy gënal bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci adduna rek daf cay tàmpe daf fay def waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci adduna moo ngi koy xëcc jëmee ci adduna du gis mukk malakoot feek xeexul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen ba nga xam ne day da janloog malala janloog lawhul mahfuz di ko liir faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mu ngi dee nga xam ne ruu teqalikoo naag yaram bu boobaa nga xam ne nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu bu ñu ne ko fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun keroog lay janloog yooyu yëpp jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja janloog meloo janloog nam demoon ci diggante fi nga xam ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraam yi day ba balay génn ci balay tàggoog moom nga xam ne loolu le ci li ko ahlul haqiqati waxee bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba am may yàlla dana mën a wallu foofu taalibe bi dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen fu ruu gi toll dana fa toll ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëf yi nit ki mooy jotliku mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam jëf yi ak jikko yi ñoo koy dékkandu
am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñangoor la ñuy doon ci jëf yu bon am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon am ci yoo xam ne gaynde ñeloor la ñuy doon buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel ñoo koy alawti ko naka noonu itam jëfam yu baax mooy ñoom itam noonu lañ koy alawti ko naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na seen seexul murab bi dëgg-dëgg nga xam ne mu ngi bokk ci ahlul haqiqa tamatal sart yi mooy tàllal ñaari loxoom nangu ko tëral ko mën na koo gunge ba jannatul firdaws jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiyati di fàggul seeni nit nga xam ne bokkul ak texeel ko rek ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxe ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ te muy ko mat dajeeg saa ya nga xamee ne takkaayoo na melo woowu wala nga ziyaare ko dégg ngeen dañ tubaa ne inna allazina ila safara qad qasadu ziyarati faraqu daarini aw zaara mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xalla nidaa wa alat fi ljawi amwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaai llahi amtaaru ka ko njëkkoon wax dafa nekk annahum li baqaai l ardi moom mu def ko istishaad indi ko ci geneen anam moo di ci midaanu tasawuf ka annahum li baqaai l ardi amtaaru mu ni askay jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb tabuk suñu borom dal di wàcc jaww ji dal di leer borom basaay yi janloog moom nga xam ne suuf yi dañ leen di namme ni parc bu bekkoor di namme taw ba ko sëñ ma taxit gisee teg ca ida laqitahum aw kunta zairahum biyum ñum faaraqat ka dahra aw zaaru ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen bàkkaar tàggoo yow ba faw sëñ Fallu teg ca bi ziyaarati talqaa kulla magrumatin wa yantafi bi liqaa'i al faqr wal aaru ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga daje gi ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee ci la jaam ñi di gënantee ma wax ne yonent yi sax suñu borom taggu leen lu dul ci jikko yooyu ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal ko booleeg jaamu yàlla ba xam yàlla ba waxtaani woon nan ko bu demee ci bàmmeelam it di jaamu yàlla bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na du tee moom muy jaamu yàlla te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel maanaam ba mu dee bañ suul ko yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sën ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu julli ci bàmmeel kon ñi suñu borom jagleel loolu jagleel na leen bi bu rëy a rëy suñu borom nee na wa nada'u al-mawazina al-qista li yawm al-qiyamah kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribué nga ci melal jaam bi meloo xam ne bii ëllëg du ko fàtteeti ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen bi muy cheikhu taalim bi waaye fa muy tàggoo moom soriwul ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek tàggoo naa ak moom day daal di yem ak moom képp li ci def moom moo ko amee cheikhu tarbiya bi ban wax waxtu wu leen neexee rek ñu yemale ko ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya moo koy jox melo woowu nga xam ne dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam melo woowu nit ki daf koy takkaayoo du ci xolam rek waaye ci ay cëram ak làmmiñam am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp am na jëflante bu muy jëflante xeetu jëflante bu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yëpp am na xeetu doxin wu muy doxe am na xeetu waxin wu muy waxe am na xeetu lekkin wu muy lekke am na xeetu toogin wu muy tooge yooyu yëpp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya ñooy ahlu tarbiya ñooñu ñooy àggale nit ki ba mu mel ne bu doonoon wurus ñu tëgg ko ba mu mel na mu gënee ñu ko lóor ko ba defar ko na mu war a mel ba nga xam ne takk rek a ci def mooy préparer ruu gi ak xol bi ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dépp leerug yàlla moo tax doo seet nahju qadaa al xaaji da nga gis ne sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yëpp waaye tatbiq bi dëgg noo ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom ci ñoom woyof gi ñuy woyof
ba àgg ci weesu modestie ñëw ci humilité teey gi ñuy teey yaru gi ñuy yaru jub gi ñuy jub farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu yàlla ak liggéey gis ngeen noonu ñu wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñu ànd ak moom ñett ñooñu lañu ki boole liggéey ak jaamu yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko ak ki ko liggéeyal te jaamul ak ki jaamuwul liggéeyul nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara mu leer ni moom moo def tatbiqu melo yooyu yëpp nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngaleen yu mu jàngale moom boole bind ci këyit ak weneen façon jàngaleen bii ci ay waxam yii ci ay jëfam yii ci yeneen ni forme pédagogique yoo xam ne suñu borom daf ko may mu jëfe ko te benn jaam fekku ko te keneen jiituwu ko ca itam mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci yàlla ki gën a sopp yàlla xol bi gën a sopp yàlla gën a aju ci yàlla ci mbiram gën a aju yàlla ci mbiram yépp ndax lépp loo bëgg mu ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg ak yàlla ndax yàlla ni bëgg yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol ndax yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loola le ni mu leere ne lenn ndox safara ak ndox mënuñu caa daje naka noonu bëgg yàlla dëgg ak bëgg adduna mënuñoo daje ba nu gis ñi nga xam ne dañoo bëgg yàlla dëgg ba mu nekk seen passion ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa fit dootu dal mukk boole kook maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol waxoon na ne sëñ bi ci tàmbaleem mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba wóoratuma sax sëñ Masamba nga ci am déet waaye ci bokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xam na xanaa bëgg nga ma de nga ne ko waaw lool ba ñu daj mu ne leen man de bëgguma leen ñu tëgg mu ne man bëgguma dara lu dul yàlla mënuma bëgg dara lu dul yàlla première leçon war na ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul yàlla dong lay bëgg kon buñ ne bëgg yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndab ci bëgg yàlla dëgg dana bëgg yàlla ba dootu tal dara dootu yëg coono dootu yëg ngëment dootu yëg bànneex ak mosam sax day dañ dootu xàmmee suukar ak kaani foofu boo fa àggee da nga mar yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne dañ la gis yaayam bu kenn xamul nga am loo nam te xamuloo fu mu nekk da nga dem ba mel ne ku tes bëti moom lañ tuddee xaadisul wala haan gaa yi yàlla yi bari na ci ñi sa jaar mais dégg ñu ne Cheikh Ahmadul Badawi radiyallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe day taxaw janloog benn tomb ci asamaan si rek benn diggante bu gàtt ci asamaan si xool ko du xef du yëngu du wàcc ay weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko dékk mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp yàlla baal ma ko dañ daan wax dafa Mor Anta Sali bi ci njaal béenam la mar gi mu maroon yàlla leer gi mu daan séentu xamagul fu mu ko féete ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne daf daan jékki-jékki ne bërëg di waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek jëm benn direction bu yàgg mu jékki-jékki ne taret dal di njuuy jëmati feneen ba ñu ne kii àndul ak xelam kii xamul lu muy def am na soxna su ma mas a nettali soxna su mag a mag nee na booba gone la nee na booba dañ daan wax man it def bi ma koy nettali xale la mu ne dañ daan wax dafa Mor Anta Sali bi nee na buñ ko masaan siin dañuy daw ci àll bi nee na am na jamono benn bis bi fu ma ko ñemee xam ne du dóore nee na dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di foofu mu jëm si ci nun ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko bi mu ne tëccët ci nun ñu ne dof baa ngoog tëb nee na ma daw daal di daanu mu romb ma xooluma sax ma ne dof bi du dóore ñu ne waa dof bi daal du dóore nee na booba lañ ko ñemee kon nit ki
li ma misaale woon ne nit ki bala àgg ci fatu ak bu àggee ci fatu xatar boobu muy dugg dana ci dem ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yëpp day xam lu nekk lam ca bëgg bu ko bëggee nan lay def mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def bu ne butéel bi nekkal doj mu nekk ko bu ne yet bi nekkal jaan mu nekk ko te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar ndax jeng gi muy jeng jëm ci yooyu mu neex ko suñu borom daf koy bàyyeeg yooye boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay turi yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi mën leen a tàggat ñu topp ko mën na faj aajo yi mën a def yu nekk te gisul yàlla déggul yàlla ma ne nag kon nee na ki gën a texe ci mbindeef yi mooy ki gën a bëgg yàlla gën a aju ci yàlla xam ne booliwu ko dara kooku dana dem